urbaine moy hydraulisme rural moy forum yor li nga xamné mo ngi liggéey lolu nak do ñew rek dañu tay lay dal da nga koy planifier waye fi ñu bëgg jëm moy éthique business bi nga xamné mo la fi ñu bëgg jëm président wax ni ñu liggéey ci moy dañuy def ba dootul am sénégalais bi nekk ci dëkk bi wala dëkk taax ñepp fay yëm sénégalais bi doon té état du sénégal mo am responsabilité jox leen ndox ndox de qualité wax ni day mucc ayu waye ci ñepp ko xamné ni dana yomb ndox mo doy lay doon benen bi itam nga xam ni bokk ni ci suñuy priorité moo di ñu fexe ba ndox mi dootul rek ni muy nekk ndoxum naan liggéey bi ñuy def mooy day nekk ndox mu ñuy naan waaye ndox moo xam ni itam danañu fexe fekk ci réew mi dañ koy mën a payee li ci mën a jàppale industrie parce que am na industrie yoo xam ne dañuy soxla lu bari ci ndox waaye ndox la moo xam ni tay liggéey ci wàllu environnement ci wàllu santé ci leneen maanaam daal au multi usage ndox moo xam ne mën naa liggéey ci lu bare lu bokkul. Beneen bi nga xam ne wane nañ ko ci étude bi itam mu lalu itam méngoo ak business bi nga xam ne président am na ko muy autoroute de l'eau yi ngeen dégg da ci fan yii ñu jëm bu soobee yàlla xam nga jëm ngeen ñu le 14 bi ñu jëm monsieur le président dina ñëw jëppal sénégalais yi wax leen fi nga xam ne fa la bëgg a jëmale naa ñu fii 2005 dina projet bi ngeen yàgg dégg ak référentiel bu ko tënk dina ko jëmbal ñu leen fi laa jëm loolu nag ci wàllu ndox bari na ci li ma wax ni ndox mi dootul nekk rek ndoxum naan mais ndoxum mbéy ak ndox mi ñuy gëfandiko ci wàllu bu nekk danañu tàmbali ci li ñuy wax ne grand transfert benn bi mooy les autoroutes de l'eau boobu bokk na ci projet gouvernement bi yi nga xam ne day doon ci gën a avancé jëm kanam maanaam ci ni ñu koy doxal ndox mi jógee làkk GR ñëw fii dugg ci Dakar Thiès ak ñëw ci DMT bi waaye mooy ndox mi dugg ba Touba yóbbu Touba ndox ba nga xam ne ndox doon fi ñàkk ndox la moomu sax dañu dugg ci lay ñaari pour ndox moo xam ne danañ ko béye boobu projet muy phase bu njëkk ci autoroute de l'eau yi am na beneen phase boo xam ne itam ci type bi wane na ko waaye ñun itam bàyyi jàppoon nañ ko dèjà mooy des transferts yi nga xam ne champ captant yi dafa am yàlla dafa ñu baaxee bu am ci réew mi bay ndox yoo xam ne ñu soit gis ay géeju ndox ci suuf yu bare yoo xam ne am na ci bu nekk boor Malem Odar boo xam ne bokk na ci yi ñuy jëli bu ñu demee jëlee fa ndox mi mooy jox ndox mu neex Kaffrine moo koy jox Kaolack moo koy jox Fatick moo koy jox Diourbel nga lëkkaloo ak beneen géeju ndox boo xam ne gisoon nañ ko booru Sadio ba nga xam ne boobu génn na ko mooy jox ndox jamono jii mu nekk Mbacke yooyu dañuy fexe ba lëkkale leen ñaari commune yooyu nga xam ne bu ci ne mën ngaa indi te gis nañu ne bu ñu ko toppee mën naa dem ci yeneen i gox ci dëkk beneen bi itam mu nekk au sud mooy ci wàllu gox ci dëkk beneen bi itam mu nekk au sud mooy ci wàllu toolam Ziguinchor Fatick Ziguinchor Seydou Kolda ba ci Bignona foofu itam ñu am fa benn géeju ndox am solo bu ñu gis boo xam ne lii jaataku naa la ne boobu itam ñu am ci ay projet yoo xam ne fas nañ cee jëne taxaw bu mu gën a gaawee ngir ñu jënd fa ndox ba Ziguinchor dootu ko ñàkk Seydou dootu ko ñàkk Bignona dootu ko ñàkk waaye mooy dem itam ba booru Kapsikiri foofu yëpp ñu jox fa ndox mu Kolda loolu lañ ko bëgg a toppee rek am na yeneen géeju ndox yoo xam ne itam gis nañu ko ci réew mi ku ci nekk rek incha allah soo dese ñu jox ko géej bi nga xam ne foofu ci war a jëf que ñu mën ko yóbbu loolu nag dafa laaj xaalis évidemment xaalis bi ñu ko créé war a jëf jënd xëy ma nañ ko ci 10 milliards waaye 10 milliards boo ko jëlee kenn maa ngi wax war nañu dem léegi 2050 xëy na sax dana yokku waaye boo ko jëlee dana ak mu ne tànk nangam laa ciy def di nga gis ni xëy na li ciy nekk état Sénégal sax war na ko mën a jël waaye comme dañu am ambition bu rëy état bi du mën a jël di état bi du mën a jël ci budget dina ko ci jël leneen li danañu woo entreprise privé yi moo tax boo leen leen ci waxtaan yi am na lu ñuy wax partenariat bi privé maanaam ñoom dinañu ñëw ni fii kat bu ñu fi defee investir fi mën nañ fay génne ndox fekk ndox moom bu ñu ko jaayee sa def mën nañ fay jaayee sa xaalis loolu bokk na ci li nga xam ne danañ ko jëmmal itam mën ko doxal pour li nga xam ne bor bi dafay wàññeeku waaye comme bor bi mënoo ñu ñàkk itam état bi dafa bëgg mu def des prêts concessionnaires dañu partenaire yi ci dundee yoo xam ne comme wàllu ndox la dafa am solo intérêt bi ñu ciy teg du bari waaye durée bi ñu koy def pour nga remboursé ko itam dana gën a yàgg durée bi gën a yàgg rek bor bi gën a oyof donc loolu ay xalaat la yoo xam ne moom la ñu dënk mooy jàngale daal mooy di wax sénégalais yi ni incha allah ambition bi nga xam ne président am na ko gouvernement bi di ko doxal si la bon dañuy gis mooy fi ngay ci atal incha allah ndox mu ñu naan ndox mu ñu béye ndox industrie nag lépp wàll ci wàllu ndox dana fexe ba ñu rek ci sénégal def ñu fitma incha allah.